situation mu metti mukk ba nit di ñangoo jaay ngorom waa jooju noonu bari na si ay waxtaan yu muy ñëw te it ay conseil la waaye am na ñoo xam ne jaay seen bopp dañ koo def liggéey loolee la xale bii di dund dafa contacter benn xaritam bu jigéen pour mu jàppale ko si ab mbaraan maanaam si nu muy amee ay client waaye li mu fa jëlee su démba doon tey xam naa ne du ko def benn yoon ba mu waxee soxlam xaritam ba pare xarit bi dane ko soo bëggee am ay client danga may envoyer say vidéo soo leen déggee vidéo nag pas n'importe quelle vidéo yoo xamante ne ñoom Adamo yoo la ñuy faral di partager ci seeni page si loolee dafa sumeeku ba set ni ko yaayam juree mu daal di filmer boppam envoyé ko xaritam biile pour mu daal di koy wutal ay client xaritam bi nag dégg ndigal ba dee jël vidéo bi daal di koy partager jox ko ay nit yoo xamante ne ay potentiel client la si client yooyee dafa am ay saay-saay yooyu nag si la xale bu jigéen bi dugg. Adama nag ci la contacter ab càmmiñam boo xamante ne moo ngi tudd ci Alioune tamit ba mu jotee ci vidéo yi mu daal di teg ay plan am Alioune ba mu tegee ay plan am maanaam mooy dafa daal di jël li nga xamante ne mooy vidéo yi yónnee ko ñaar ci ay xaritam. waaw partagé ko. moom dañ ko doon solliciter pour mu wutal moom tamit xale beneen bee client. très bien. ok donc Alioune boobu nag moom dafa jot a jël vidéo yi. daal di koy partagé ak ay ñaari copain am ba mu partagé loolu ba pare ci la woo xale bu jigéen bi nga xamante ne mooy Jeene ba parce que ba ko Adama yónnee vidéo yi daf ko jox en même temps numéro Jeene ba donc Alioune ci la contacté ki nga xamante ne mooy Jeene ba ne ko dañu daje ci cimetière yi nekk Njaay pour nga jébbal ma sa bopp ca cimetière jébbal waaw pour ñu seq ko mu yéen xanaa du ko bee ndaw see waaw exact léegi nag moom Alioune li mu ci dolli mooy mu ne Jeene ba bu fekkente ni li ma la wax defoo ko damay publier say vidéos ci réseaux sociaux yi léegi nag Jeene ba xam naa peut-être elle en a parlé à ses amis copines wala ay mbokkam ñooñu peut-être Jeene ba demul ci rendez-vous boobu li mu décidé mooy dem porter plainte ba nga xamante ne mooy Alioune ba mu porter plainte Alioune ci la police daal di woo mafia bi yëpp mooy ñoon Adama woo Alioune ak ñi nga xamante ne Alioune ñoom la partage vidéo ñoom ñëpp nag ñu woo leen commissariat Fatick alors ci lañ reconnaître li nga xamante ne mooy fee yi waaw ci lañ ñoom ñëpp d'accord reconnaître li nga xamante ne mooy ay mbir yu bëri feeñ nañ fa ndax yi nga xamante ne mooy Jeene ba bañ ko laajee yow noo def ba xam Adama dafa ne noo Adama benn xaritam lu tudd Ami moo ko présenté Adama Ami boobu bañ ko wooyee moom dafa gën a dugal Adama nee na Adama moom dafa bàyyi Adama moom bu sañoon Jeene ba mii bu ko tàggu woon du ànd ak Adama ndax Adama bon la baaxul biti baaxul kër waaw ci la nag beneen révélation feeñ moom ami boobu bañ ko wooyee bu mu ñëwee dafa ne Adama liggéeyam mooy dafay placer ay maanaam moom da lay wutal ay kii placer mais woyo mën na élève ak macro exactly voilà moom nag ci la daa di benn information feeñ mooy que ñu bëri élèves yu bëri yàq nañ seen biir wala sax wan nañ li nga xamante ne mooy pilule ci loxo Adama parce que Adama dafa am benn pharmacien boo xamante ne moom ñu tudd ci Albert boobu mooy fournir xale yi jigéen ñi li nga xamante ne mooy pilule pour que saa ñu bëggee maanaam pilule yu lendemain bañ a war lor et cetera dossier bi nag daal di doon li nga xamante ne mooy sabar bu tax ay tur yu bëri daal ci feeñ pharmacien bi et cetera pharmacien bi di Albert ñu daal di koy convoqué moom it mu ñëw reconnaître yi donc ñoom ñëpp nag sur le champ dañ leen placé woon sous mandat de dépôt kon fu mu nekk ni ñoom ñëpp daal jàppal ni fu mu nekk ni ñoom ñëpp ñoo ngi ca maison d'arrêt et de correction bu Fatick démb nag lañ taxaw ci kanam procureur ñi nga xamante ne moom dafa sàkku pour que Alioune ak Adama ñu daal di leen teg ci ñaari atu kaso